بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما اللهم صل وسلم على نبيك وعبدك محمد صلى الله على آله وصحبه وسلم تسليما وبعد الإخوة الأفاضلة أيها الجمع والحضور الكريم السادة والسادات مختار القرية والإمام الفاضل بهذه المناسبة نتشرف بنلقي بعضا من الكلمات أمام حضراتكم ونبدأ بكلامنا قائلين لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di santaat yàlla di am mbégte ak kontante di toogaat fi war a jàkkaarloo waat ak yéen ci li nga xam ne ni moom mooy fàttali wante li nga xam ne baaxoo nañ ko di def suñu diggante tey nag nekkoon bis boo xam ne ma ni mooy première édition ci li nga xam ne sunu rakk sunu doom maam Thior Maka taxawal na ko muy daara alquran bi nga xam ne tey la ñu njëkk a def manifeste wane li nga xam ne ni moom lañ jotoon a jàng ma jàpp ne encouragement la rek nekkul loo xam ne ni dañ ko wane pour wane ne defagum nañ nangam waaye encouragement la pour ñu xam ne xale yi daraa ngi nekk ci seen dënn yi daraa ngi nekk ci seen xol yi gën a ñaax parents yi ñu gën a indi seen doom ñu gën a jàng alquran di wax ni sant yàlla ku déglu mbokk mi fi mujjee jàng léegi di nga xam ne jàng na ay aaya yu set aaya yu leer nañ te loola ba muy ndaw la ko mu soog a mën a def ba muy ndaw la ko tàmbali googa moo tax ba tey jii mën koo wax ju set wax ju leer nañ mu nekk ayat bayinaat ñu jàng ko njàng mu set wecc loolu nag dañu bëgg ci suñu doom yi bëgg ko ci dëkk bi te loolu mooy leeru dëkk bi ñun ñëpp nañ ci góorgóorlu bu baax beneen bi mooy li sëñ Babacar doon wax tudd na jumaa ji ñun nag damay wax ne minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullaha alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila ñun ñoo jaayante woon ak yàlla ne dañuy tabax jumaa ji ba tey ñu ngi ci nag di def suñuy mbir waaye dama ni duñu mos a soppiku duñu mos a dellu gannaaw nañu fexee bokk ci ñooñu kon ñu gën ci góorgóorlu bu baax waxoon nañ ne ñu ci nekk am na lu ñu leen sasoon borom kër bu ne sasoon nañ la saako gerte na ci ñëpp bu gën a taxaw ñi nga xam ne ñoo féetewoo Dakar di dem ak dikk ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi nekkuñ ci biir dëkk bi waa campement ak ñëpp ku ci ne sas nañ la 10 000 francs loolu waxoon nañ ko kon na ci ñëpp gën a góorgóorlu na ci ñëpp gën a farlu ndax néegu yàlla bi mag ñu baax ñu yàgg nañ koo wax bis bu leeree suñu kër yi dina leer suñu kër yi bu leeree dëkk bi leer kon ñu góorgóorlu ci bu baax a baax ndax amuñu ci kaw suuf lu ëpp néegam yàlla bi ni ñu taaralee suñu kër yi nañ ko fexe taaralee néegam yàlla bi te ñu fexe di ko dundal ko mooy di dem foofu di fa jullee ci kon ci tënk ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di sant yàlla bu baax a baax balaa may dugg ci Maodo bi dëgg-dëgg ma dellu si waat di jottali kàddu yoo xam ne kàddu yi mbégte la jugee ci waajuru benn élève koo xam ne Oustaz Khalifa moo ko yore muy Fall mi baayam di Baba Sall sama bàyyi ne woon naa ko jottalil kàddu yooyu mu nekk kàddu yoo xam ne kàddu yi ngërmande la xolam dafa fees te mu am cant boo xam ne bëgg na wax ko ci mbooloo bi ñëpp xam ne digganteem ak Oustaz Khalifa la ndax nee na yéeneem ci doomam moo doon mu jàng alquran bi mu dalee jàng di jàng Khalifa moo ko dalal muy jàng alquran comme moo ko dalal baax muy jàng alquran ba keroog bi nga xamee ni mooy daara ji nga xam ne Maam Góor moo ko ubbi woon géey yàlla yàggal di sunu kilifa yàlla may ko wér defal ko mbooleem magi dëkk bi mu nekk foofu ak ki nga xam ne mooy Faal di doomu Baba Sall mu dalal ko baasin di ko jàngal ba fi mu toll
daara jooju am gàllankoor xalifa di fi jógee di dem Touba ne ko jox ma ko ma yóbbaale ko Touba mu wóolu ko ci jël doomam moom it boole ci gëm yàlla jox ko xalifa pour mu yóbbu ko Touba mu dem nekk ak moom Touba ba mu demee foofa tamit jógee ca daara jooja ba mu demee foofa tamit jógee ca daara jooja ba mu jógee foofa fa nga xam ne mooy Touba mu dellu siwaat ñëw fi nga xam ne mooy Ndéem terewul moom moo continué yore xale bi ba tey loolu nag nekk mbégte ci baayam nekk kontante ci baayam ma ne ko waaye yal na la ko yàlla nangul ndax xale bi taxaw na fi moom moo fi tari saar bi gën a gudd ci alquran muy suratu Baqara mooy saar bi gën a gudd ci alquran 286 aaya la moo gën a gudd ci alquran moo fi taxaw tari saar boobu la jël nga xam ne saar la bu màgg bu ma ne xale yi am nañu tàmbalee jàng fatiha moom mu ñëw tëjee Baqara mooy ne kon kaamil bi mat na sëkk te loolu nag mbégte la loolu sant yàlla la ñu ngi koy ñaanal moom Baba Sall moomu kaddu yi ngërmande ak mbégte yooyu nga xam ne moom loo xam nañ ko jottali Oustaz Khalifa di wax ne gërëm na ko gërëm mande bu am fu mu tàmbalee te amul fu mu yem loolu nag di sant yàlla bu baax moom it ñu ngi koy ñaanal li mu mébét ci doomam jooju yàlla na ko yàlla defal muy mokkal alquran yàlla def ko ci dënnam bi yàlla may ko mu jëfe ko bépp leer bu nekk ci alquran yal na ko yàlla def ci moom def ko ci mbooleem doomi ndéem yi def ko ci mbooleem doomi jullit ñi ñu ngi santaat yàlla bu baax kon du ñu def lu dul dugg ci sunu thème bi fas yéene ci def sunu kéemtalaay kàttan may wax ni bëgg a waxtaan ci ki nga xam ne moom mooy jigéen ki nga xam ne moom mooy jigéen bëgg a waxtaan ci ki nga xam ne moom mooy jigéen ma ni jigéen du damay waxtaan ci jigéen rek waaye am na fu may daanelee boo bàyyilee boo fekkee ni yaa ngi teewlu li ma bëgg a wax daañu yegg fa ñu jëm di wax ne jigéen jooju mooy képp koo xam ne nii góor la nit ku baax la bépp yónnent jigéen moo la jur bépp waliyu jigéen moo la jur képp ku fi baax jigéen moom mooy ki nga xam ne nii moom mooy sa waajur jigéen mooy sa waajur ma ni jigéen jooju nga xam ne moom mooy indi lépp lu fi baax jigéen jooju tey ci moom la ñu bëgg a waxtaane ñu bëgg suñu jigéen ñi mel noonu fexe dund loolu ñoom it fexe indi ñu baax ci biir dëkk bii loolu moom la ñuy sàkku ci ñoom moo tax ñu bëgg ci waxtaan lu mel noonu nag ñun góor ñi ñoo leen ci mën a dimbali ñoo leen ci mën a dimbali kon jigéen jooju boo demee ci biir alquran da ngay fekk ne yàlla suñu borom subhanahu wa taala jël na saa tuddee ko jigéen suuratul nisaa amul fenn fu mu tuddee saaru góor ñi waaye saaru jigéen ñi boo demee ci biir alquran di nga ko fa fekk góor ñi amuñu cër boobu suuratu nisaa boobu yàlla sunu borom subhanahu wa taala jël ko tuddee ko ñi nga xam ne ñoom ñooy jigéen ñi yàlla xamle ne góor la njëkk a bind wala boog bakkan bu góor moom la njëkk a bind ci biir bakkan boobu ci la rocci ki nga xam ne moom mooy bakkan bu jigéen bi yàlla nee na ma boole leen may leen ci njaboot bu bëri njaboot googu nekk ay góor nekk ay jigéen yàlla nee na kon na ma gis nga yàlla na mu tàmbalee woon aaya bi mooy yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum yéen nit ñi kon nag na ngeen ragal yàlla bu baax fi mu tëjeewaat aaya boobu mooy inna allaha kaana alaykum raqiba mu tijjee ko ne na ngeen ragal yàlla na ngeen fuglu yàlla na ngeen bàyyi xel yàlla bu baax a baax yàlla ci boppam mu ngi leen di fuglu di leen di surveiller fu ngeen mënti toll kon jigéen boobu am na place ci ñun jigéen boobu moom mooy jigéen ji yàlla tuddee saar ci alquran muy suuratu Maryam yàlla tànn jigéen jooju muy yaay Seydina Isa nekk yonent bu ñu xam alayhi salaatu wassalaam yaayam nekk Seyda Maryam moomu nekk jigéen ju màgg yàlla tudd ko ci biir alquran lu dul ni mu mel moo tax yàlla tudd ko ci biir alquran ak ñoŋeem
ak ñoŋeem ba am doom te amuloo borom kër boo ko waxee day kéemtaane jigéen ju am doom te amuloo borom kër mosuloo ànd ak góor kéemtaan bu rëy la wala kéemtaan bu rëy la yàlla di seede ne ndaw su ñoŋe la woon ku téewoon boppam la ku sàmmoon boppam la wa maryama ibnata imran allati ahsanat farjaha la yàlla wax yàlla ne maryam mi nga xam ne góor musu koo mën a charmer góor musu koo mën a tax mu jàdd sàmm boppam sàmm li nga xam ne mooy payam yàlla ne fa nafaxna fihi min ruuxina yàlla xool ko gis mu gën a ñoŋe gën a sàmm boppam yàlla nee na ma wal ci moom suñu ruux boobu mooy Seydina Isa nekk ab yonent bu mag bi mu fi jigee la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam soog a ñëw kon am na lu nekkoon ci moom ba tax yàlla tuddee ko saar woowu kon ma bañ a guddal dellu si fii nga xam ne mooy suñu réew di Sénégal ku mel ni Mame Diarra Bousso Mame Diarra Bousso tey jii foo ko tuddee xol yi bég ñu foto su xam ne tudd nga jigéen ju mag ñu nettali ne dafa mos di jàng alquran ba yegg ci aaya bi wax ni wa ma muhammadun illa rasul ma kaana muhammadu aba ahad min rijalikum walakin rasul allahi wa xaatama nabiyin aaya bi di wax ne yonent yàlla muhammad mooy li nga xam ne mooy ki nga xam ne moo tëj buntu dugg wa dootuñ fi yónnee ci kenn yonent yàlla muhammad moo mujjee ñëw te moo koy tëj mu ne su bunt bi ubbeeku woon de mani maay jur ki nga xam ne nii moom mooy ñëwaat ginnaawam yonent bi ñëwaat ginnaawam jigéen ju mel noonu lan lañ koy bàkkee sell